ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرحاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد البشر. ثم أما بعد أيها المؤمنون، إن خصوة بدر تعلمنا أن الأمة إذا رجعت إلى الله نصرها الله، وإذا بعدت عن دينه ضعفت وضلت. فعلينا أن نتعلم من بدر قوة الإيمان، صدق التوكل، كثرة الدعاء، والثبات على الحق، ولنعلم أن نصر الله قريب لمن نصر دينه. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي إيران، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم اجعلنا من أهل الإيمان الصادقين. اللهم كما نصرت عبادك في بدر فانصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم في كل مكان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. noo ngi sant yàlla mi borom bi ndefi noo ngi koy cant bu bari bu teey bu barkel di seede ne amul benn buur bu nu moom, amul ndenn, amul bokkaale. di seede ne Seydina Muhammad ndawam la, jaamam la. yàlla na yàlla julli ci moom ak ñoom ak saabaam, sëlmal ci moom sëlmal bu bari bari. ginnaaw loolu jaamu yàlla yi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal yàlla, te mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere. ragal yàlla mooy yóbbulu xol, mooy leeru yoon wi, mooy sababu su mucc àddina ak àllaxira. mbokk jullit yi, bokk na ci bis yi gën a màgg gën a tedd ci lislaam bisu Badar di fukki fan ak juróom ñaar amoon ci weeru koor ci atum ñaareel ba ca gàddaay. bis boobu nga xam ne ci la yàlla tàqale diggante dëgg ak neen. gis nga bis boobu sax alxuraan ñu ko tuddee yawmal furqaan. suñ borom nee na dimbali naa leen ci Badar te boobu yéen ngeen lompañoon néewoon, kon ragal leen yàlla ndax yéen ngeen sant yàlla. bisu Badar di ci weeru koor
jullit ñi seen lim toll ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci ni ko sëñ bi indee bu ñu demee ca minahul miskiya ci xaddamani xudum man xat jaaw bu firi waxu xaraja ñetti téeméer ak fukk ak ñett seen ngànnaay néew seen lim néew noon bi matoon junni am ngànnaay am wàccaay waaye ndeke mbokk yi kàttan dëgg-dëgg du ci lim bu bari de du ci am waaye kàttan dëgg mu ngi ci gëm yàlla ak wóolu yàlla ak doyloo yàlla mbokk yi guddik Badar gi yonent bi taxaw na di ñaan boroomam yëkkati ay loxoom di ñaan ba kalam wat mu ngi naan yàlla mbooloo mii buñ leen alagee kenn dootu la jaamu ci kaw suuf muy saxaaba yi yàlla nangu ñaanam bisu Badar wàcc ay malaaka ngir ñu dimbali way gëm yéen moom la alquran waxaan istastaxisuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdafin yàlla dogal jullit ñi am ndam wane yéefar yi lu kenn mës a gis ci xare Badar sangu xuruseen yépp ñu rey de kon bisub Badar bisub fàttaliku la waaye bisub dàq la leçon bu mag jàng bu mag ñeel ummatu Seydina Muhammad ba bis pénc mbokk yi nañu ànd ak yéen ci liñ mën a jàngee ci bisub Badar ndax ay bind gi ci de bind yu mag ñu ngi ci bind ba ci njëkk bindu gëm yàlla ak wakkilu ci yàlla xam nga jullit ñi gënoon jëm xare Badar ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu xooloon la yëfari toll ak lañ yor ci ngànnaay duñ génn waaye dañoo gëm yàlla wakkilu ci yàlla kon waa ahlu badrin ci gëm yàlla lañ gañee ñun ñii tamit suñ bëggee gañee ci gëm yàlla ñu gañee Cheikhul Xadim radiyallahu anhu sunu royuwaay sunu sëriñ sunu yaakaar bi muy génn fii ci atum jay sasin moom képp ànd ak tubaab bi dem ba ñëwaat gëm yàlla gu mat sëkk rek la ànd lool moo tax mu am ndam lu am kon xeex bu ñuy xeexate buñ ci bëggee gañe am ca ndam nañu jiital gëm yàlla ak wóolu yàlla ak dëgërloo yàlla te kat ndam nag moom ci yàlla rek lay jóge wa man nasru illa min indillah ñaareel ba danañ ci war a jàngatee muñ ak sax ci dëgg sahaaba yi radiyallahu anhu ci kanamu arme Quraysh bu mag yor ay ngànnaay ñoom de dañoo muñ dëgër ba ndam dikkal leen waaye mbokk yi lu jëm ci wàllu ñaan buñ ko fàtte de ak wéeru ci yàlla moo tax yonent bi taxaw di ñaan ba Ababakar ñëw jël kaalaam yoo doon teg ko ci mbagam ne ko yàlla nangu na sa ñaan moom sallallahu alayhi wa sallam mooy sang bi ne fi waaye da ko jël sababu faaxis yi da koo jël ba mat sëkk organisé nos saxaaba yi laaj ay xalaat saxaaba yi kenn ko ne wax xalaatam ba mu jëlee sabab yi ba noppi nag mu jublu ci yàlla nag di ko ñaan ak di toroxlu yàlla mbokk yi xare Badar dañ ciy jàngate topp ndigal saxaaba yi di moom keroog balaa dañoo topp ndigal yonent bi ba mat sëkk wuti wuñoon yonent bi ci dara lépp lu yonent bi digal rek def nañ ko ñoom ñëpp la Saad ibnu Muaaz radiyallahu anhu wax lañ wax daal ne ko géej gii boo fi xuusalul ñun ñu xuus ci ànd ak yow duñ la may ndigal duñ may sa ndigal lii mooy dëgg-dëgg topp bu dëggal moo tax xare ba ca topp muy xare Uhud bañ mooyee ndigalu yonent bi gis ngeen la ca topp kon ndeke topp ndigal lu am solo la mbokk yi xare Badar daf ñuy jàngal daf ñuy xamal ne bu ñu delloo ci yàlla dimbali ñu waaye xeetu Seydina Muhammad ñu gën a sori seen diine ñu gën a lompañ gën a néew kàttan kon Badar bu ñu ko dee fàttali ko muy bis ni suba war nañoo bàyyi xel gëm yàlla war nañoo bàyyi xel
wakkirlu bu dëgër war nañu bàyyi xel bari lu ñuy ñaan war nañu bàyyi xel sax ci dëgg te ñu xam ne ndimbal ndam dafa jege kuy dimbali diine yàlla ji suñ borom nee na yaa ayyuha alladina amanu in tansurullaha yansurkum yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla bu ngeen ma sàkkalee aw lay ma dimbali leen noonu la ko Cheikh Abdul Ahad radiyallahu anhu firee woon te kon dinaa dëgëral seen ndëgg mbokk yi nañu ànd ak Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu ca Jasbul Xuloob mu melal ñu xareb Badar nga xam ne ci biir xasida gi ci ñaar fukki ay bayit ak ñaar sëñ bi mi ngi ciy wane mi ngi ciy wax di ci leeral lu jëm ci xare Badar di wane màggaayu yonente bi di wane njàmbaaru saxaaba yi di wane xeex ba nam tare woon waaye di wane maqaamam al mujahidin ni mu yëkkati ko waaye di wane nag njëggal gi nga xam ne waa ahlu badrin am nañ ko moo tàmbalee salli ala laysin safa bi yowmi badrin iswafa maha sihaabil hunafa bi hadihi l muhaddami di melal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sa njàmbaar ga ne gay na la moom moo far mettiti ñu gëm yàlla ak seen coono bisub Badar ngir ko wéram gëm doon matal ak yàlla ak saxaabaam ya mu melal yonent bi ci jàmbaar ci gaynde sallim ala badrin jala bi jël qulubu ala sawil maqaamaati al ula wa hizbihi wa azmi di sëlmal ci yonent bi nga xam dafa mel ne biddiw dafa mel ne weer fukki fan ak ñeent buy dindi lëndëm lëndëm mu xol yi waaye julli googu nelaw ba ci ay saxaabaam mu melal yonent bi ci al badr weer fukki fan ak ñeent xam nga weeru Badar mooy dàq lëndëm waaye yonent bi mooy weeru Badar bi nga xam ne mooy leeral xol yi ci gindeeku mu dugg nag ci xare ba xab-xaab xayrul bashari wasta xiyaaru sumari ila dawi takaburi kal badri wasta abdimi di wane yonent bi taxaw ba mu taxawoon ci digg saxaaba yi jàkkaarloo way ngan lay ci waa Xuraysin mu mel ne weer fukki fan ak ñeent ci biir aw biddiw waaye nag mu ne yow man bi si tadal ni daal yow man bi si tadal xitaal yow mu taxaarifu rijaal yow ma rida wal wajabi nga gis mu indi ci ñeent yow loolu day melal xeex ba nam tare woon ak màggaayu bis boobu bis la boo xam ne xeex ba tar na bis boobu dëgg-dëgg jàmbaar feeñ na ci bis boobu ngërëm feeñ na ci waaye nag wedam feeñ na ci bis boobu nag nee na wa taalikal yow mu falaa bi si fidaay boro baax bis boobu daal noflaay la ñeel ku jub tonu la waaye yëkkatiku la nof ak baax la ak jiwén la ñeel képp ku du bulit yawmun bihi xat xafara sunu man xat xadara xitaalahu rabbul wara kabirul kalami bis boobu ñi ko fekke woon ñoom waa ahlu badrin ñoom ñëpp yàlla jiggal leen seen bakkaar yu mag ak seen bakkaar yu daw yonent bi nee na i'malu maa shi'tum faqad kafartu yéen waa ahlu badrin ñu leen neex jëf leen waaye yàlla jiggal leen ba noppi yàlla jiggal leen ndax dëggu ngeen dëgg keroog xare Badar mu wane nag saxaaba yee ba ñuy dem ak ba ñu nekkee Badar nañ meloon laaqu sawul xayri dihaar fiihi saw day dihaar wa hum maan ustul xidaar sawar tufaaxin saxaaba yi ñoom ñëpp ña nga mel ne gaynde gu mer ba noppi am yitte ju kawe dogu bu dëgër di wane seen njàmbaar seen force seen kattan seen sax ci dëgg di wane ne ñoom ñëpp kenn ku ci ne da ngay xëccoo dee tanaasaxu mawta maa wal kullu minhum sajoon yabqi laxaa aw yusraha li xubbi maxil saxaaba yi ñoom ñëpp di njëkkante jëm ci dee ku ci ne bëgg a faatu ci xare bi loolu ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamee ne moo far kéefër moo far dee sëñ bi nee na wax xaatalu man xat naxa hum safi sufa xatal xubaaru sopan bay na jabaari ñu ko kawe ñu xeex nag xeex bu métti ba pënd ba muuru waaye nag ba pënd ba wuree xàmmee nañ ñay jàmbaar ak ñay tàppet kon ñii la ko sëñ bi toppee di melal xasida di melal
saxaaba yi niñ doon def ci bis bi ba am àgg nag ñu yàlla wàccee ay malaaka yu ñëw di leen dimbali ñu ànd ak jibril ba tudd nag nit ñi fa yoon mu indi ko fii mu xaqaqu tudd Seydina Aboubacar Seydina Omar Seydina Ousmane mi nga xamee ne moom bokku ci woon waaye doomu yonent bi jëm yoroon moo feebaroon yonent bi jox ko digal mu toog ne ko waaye da nga am yoon ku fekk woon balaa moom lay wax ca ñimi ya ama salaatu fal izhaaru man daxama isxal bi Ousmane fi kal ku saat naka la ñëwee ci Seydina Ali ba ca wane gën a wane njàmbaar bisub xare ba dara ba àgg nag ci wax ne bis boobu mooy sunu amaanul wa falaax kon bis bii mooy bisub suba bi ci la ndam lii amoon kon ñoo ngi ñaan yàlla dëgëral jullit ñi yàlla dëgëral islaam yàlla may ndam waa Palestine waa Gaza waa Iran yàlla dimbali képp koo xam ne yaa ngi dimbali diine yàlla tàppe xolub jullit ñépp yow yàlla ñoo ngi lay ñaan nga def ñu bokk ci ñu gëm yàlla te bokk boole yi ca way dëggal ya yow yàlla ni nga dimbalee sa jaam yi keroog bisu Badar yàlla nga dimbale noonu xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak fi naa nekk yàlla nga dimbale noonu ña nekk ca Palestine ña nekk ca Gaza ña nekk ca Iran ak fépp fu ab jullit ne rek te am fa jafe-jafe yàlla na la yàlla dimbali ni mu dimbale woon waa ahlu badri ne wa ma dalika ala allahi bi aziz inna allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa itaai dil qurbi wa yanhi anil fahsai wal munkari wal baxyi ya'izukum la'allakum tadhakkarun aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha wa lakum wa li sa'iril muslimin bismillahi rahmani rahim ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى